asalaamaaleykum Sénégal tey moom vraiment dañoo affronté ak ay problème ay difficultés yi am solo bi laay kenn mënul comprendre ñu ngi nii Patte d'Oie di bëgg a dem Thiès 3000 francs la ñuy passé booy dem Thiès da ngay passe 3000 booy dem Mbour da ngay passe 3000 léegi ñu ngi nii chauffeur yi yokk seen passe ba 5000 francs te de un taxawuñu garage seen papier yi illégalul maanaam bu ñu dawee si tali policier da leen di jàpp te il y a des problèmes même ça à arriver à ta destination looloo fi daw actuellement Patte d'Oie passe su ñu passé 3000 yokk nañu passe ba 5000 francs ba 6000 francs kenn mënatul dem xoolal ma lii voilà ay kenn mënatul dem actuellement Patte d'Oie passe yëpp la ñu yokk c'est pas normal ça c'est de l'exploitation mënoo passe 3000 francs Thiès tey un jour événement en 2 jours événement ñu ne la passe bi 6000 francs ba 5000 francs loolu c'est pas normal ñu ngi nii mënatul dem mënoon naa passe mais dama ko bañ carrément jaral na ma sax dox wala ba Thiès wala sox ma jël benn problème wala ma dugg car rapide ba Thiès mais actuellement sa bëraa ngi nii yokk mais actuellement il faut sénégalais yi bàyyi si xel